ba xam Pawlish am na jabar bu fekkee tamit amoo jabar ba xam yaa ngi ci projet takk jabar. waaw parce que man duma gaaw a takk jabar parce que xam nga man duma tricher yàlla dafa def mënuma tricher dafa am li ma dal te li ma dal tant que fajuma ko duma takk jabar. dal lan la. waaw parce que nit ki la ci nit du nax boppam nit du jay boppam te jabar léegi ay wax yoru ko ay dóor yoru ko il faut nga mën sa bopp soo koo yor koo takk te mënuloo ko dara day def keneen di koy jëfandikoo. yow mënuloo dara sa bopp. waaw sérieusement te man damaa gaaw a daanu moo tax duma gaaw a takk jabar sérieusement. waa léegi loolu nga foog ni amul solution nga dem faju ji. fu ne dem naa fa fu ne dem naa fu ne dem naa Ndëngaañ seeti sama xarit àll mu yóbbu ma lu ne jox na ma ko dem nañ ba biir Yoof fu ne fu dëkk buy dëkk dem naa fa àll ànd nañ fu ne ci àddina mais daal li ma dal daal moom li ma dal naa il faut wut solution pour nit ñi dimbali ma koo mën a dimbali ci rek li may def man soo ma xoolee sama daanu avant ngaa sumee ko sax damay daanu moo tax problème boobu la am gaaw a daanu daal mooy sama problème yàlla may na ma lépp may na may natt boobu moo nekk ci man jooytu naa ko guddi jooytu naa ko ba ca kenn mënu maa def solution gaaw a daanu daal mooy sama cat mën naa fóonante yooyu yëpp mën naa ko mais gaaw a daanu daal mooy sama problème te léegi jigéen ñi daana leen yombut. mais Pawlish la gaaw a daanu boobu ngay wax mais tamit est-ce que kon xale jigéen yi dinañ la mën topp parce que genre xale am na xale jigéen tey yi waruñu genre góor yooyu noonu yow benn yaa ngi yor ay oto yor say téléphone yu cher donc yaakaar naa ne loolu noonu yëpp nga yor nga fajoo ko woon moo gënoon parce que nit ku nekk sa bopp nga am. bu doon faju rek mooy taxawee nit kon man su ma nekkee jigéen dinaa def 2 heures de temps lu faj bu ne sama xaalis bépp looloo xool. am na ñoo xam ne dañ may ndax am na koo xam ne dafa waatal ne ma Pawlish soo nekkee tey jigéen bu dee doo ci def 2 heures de temps waat mais lu ne def naa ko daal lu ne def naa ko sonn naa ku mën a dimbali ne ma dimbali ay reen damaa jël ay reena maaraw garab sama yaram bépp garab la. bopp bi rek bi ñu ko xoolee xam ni garab nga waaw.